lal bu ci ne soxna dana ca nekk te dees na ko ci bindal tiyaabay ku wóor ñaar fukki at ak ku julli ñi rakka وبارك على من وهبت لي بجاهه شهر رمضان هذا شكرت بالقلب إليه شكرا بسم الله بارك برمتوا بسم الله الرحمن الرحيم أبدا على نسيبه لنا أبدا سيدنا محمد والآله وصحبه ذوي النوال والي سلم لسان جنان صفا وسبري السلام عليكم mbokki ñu teew fii ci Déca TV nit ñi leen siyaara si ngeen dikk ngeen ci li nga xam ne mooy naafila bis mbokk yi guddi fukkeel ga ak ñett ku ci julli ñaari rakka bu ci ne mu jàng Faatihatu kitaab benn suuratul Ixlaas juróomi yoon bi baam ko guddi fukkeel ga ak ñett ku ci julli ñaari rakka bu ci ne mu jàng Faatihatu kitaab benn suuratul Ixlaas juróomi yoon nga ne julli mu ne dees nañu ko tabaxal jenn lu rëy ci àjjana loo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci ne soxna dana ca nekk te dees na ko ci bindal tiyaabay ku wóor ñaar fukki at ak ku julli ñi rakka kon loolu mooy ngeen di julli gi ñi nga xam ne ñoo topp naafila kay bi tey incha allah ñi ngi war a tàmbalee xaala alama xullaka dañu war a tàmbalee incha allah ba ci nisfus iqtaraba su njëkk si incha allah nisfus iqtaraba su njëkk si wa hadha dhikrun mubaraku nanzalna wa antum lahu munkirun incha allah ñu tàggatoo yéen fa beneen yoon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان